bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen santaat bu baax ci jataay bi te di ci sant yàlla bu baax a baax itam di ñaan yàlla moom nongul na ko te defal nu ci aw yiw defal nu ci ak mucc defal nu mboolem lu ci jële itam muy loo xam ne dañ koy jariñoo bokk ci ñi nga xam ne buñ déggee ay wax dañ cey jëfandikoo la gën a baax ñu jëfandikoo ko waaw tey nag dañoo waroon a woy ci téere bi waaye nag ginnaaw dafa am wéradi ko xew wéradi googu laa bëgg nu def jataay bi tey ci lu ci wéradi gi bu ko defee nag nu xool wéradi gi mooy la nag ak it ban taxawaay lan ci war a am ab jullit mbir mu ne bu ñëwee loolu la ci war a seet mbir mi moom ban taxawaay la ci war a am mu jëm nag ci taxawaay boobee te bañ ca xaar kenn bu waree seet ku mel ne sëñ bu mag bi nga xam ne moom wax na ci lépp moom lan la ci digle masalan lan mooy ay ndigali sëriñ bi ci lu aju ci wéradi yu mel nii bu ko defee nag bu jataay bi weesoo nu doo ko xool ba xam moom dañ koy wéyal wala da di kii ndax gannaaw léegi ay nañ jataay yu bare bari waaye wéradi gi moom li ma ci xam mooy wéradi la goo xam ne gu am la moom ñu war dañuy sikk sàkka di wax na ndax am naa ak amul waaye li wér mooy am na moom ak wéradi la moom yàlla dogal na yéen ñëpp xam na kenn ku ne am na loo ci xam ndax ñëpp ci wax léegi man nag bi ma ci gëstu jaare ko ci li ñuy wax munazamatu siha al alamiya organisation mondiale pour la santé xam nga Nations Unies dañoo am bànqaas boo xam ne wàllu wér-gu-yaram nag dañuy saytu ñoom nag am nañu site ci internet bi ñu mel noonu nag jëlee ci ñoom xibaar daa gën ndax yi ñuy wax ci mbedd yeeg ak rajo yi maanaam rajo yi sax mën naa wér waaye doo mën a déglu lépp sama classe gi am na joo xam ne mën ngaa gëj a déglu ay rajo bu am waaye maanaam boo soxlaa xibaar dem ca ña nga xam ne ñoo gën a wérle mu wër la ñuy xam nañ ci dara loolu moom moo ci ëpp solo surtout yu mel ni nga xam day bari ay coow kii wax jëm fii boo dégloo kii mu wax jëm fan loolu moom seet ña nga xam ne wër la xam nañ ci dara nga jël ci ñoom xibaar daa gën réew mi moom yaakaar naa du ñàkk itam nguur gi am ay bunti xibaar yoo xam ne xëy na wér na xëy na ku topp télé it du ñàkk ñoom ñu am ñu ci wax lu wér waaye am daal bànqaas boo xam ni ci al umamul muttahida la aju ñu di ko wax munazamatu siha al alamiya mooy bànqaas bu yore wàllu wér-gu-yaram ci Nations Unies ñoom nag ci seen site bi nekk ci internet mel na ne def nañ ci ay maanaam yitteel na leen lool jëmmi wéradi gi mooy la nag fan la jógee yooyu yëpp waxtaan leeral lañ ko ca yemuñ ci loolu sax mboolem laaj boo am daa mel danañ ci tontu ndax bari na laaj yu bari yoo xam ni nit ñi dañ koy soxla ci wéradi gi danañ ca tontu te lañ cay wax lu wér la lépp loo xam ni wéru leen dañuy wax ne loolu ci gëstu yi ñu ngi ciy xaar saa yu noppee ñu wax leen man nag li ma ci déggee mel na ne ñoom dañuy wax ne xam moom corona lañ ko wax corona nag daa mel ne ñoom du ceegee di mooy feebar bi tuddul noonu maanaam fia virus bi moo tudd noonu maanaam catégorie virus bi moo tudd corona nga xam ne ay corona yu bare bare la am na yu njëkkoon a jàll yoo xam ne amal nañ ko garab bii nag xeetu corona la mooy xeetu virus la boo xam ne ci catégorie boobu la bokk ci fia virus boobu la bokk waaye tur wi dëgg-dëgg daa xam ne mooy ci arab ñoom arab boog ci arab ni ñu koy wax mooy SARS-CoV-2
loolu lañ koy wax léegi nag feebar bi muy jur nag jëmmi wéradi gi muy jur moom lañ tuddee Covid 19 mooy 19 loolu lañ ko tuddee wax ne kon jëmmi corona moom ab virus la boo xam ni daa am yu baree bari yu tudd noonu turam nag ñu bari duñ ko wax lu baree bari mooy SARS yaakaar naa mutalazimatu sharq al awsat at tanafusiya xeeti mutalazimaat yu bari loolu moom bari na ci xeeti virus yu mel noonu Covid-19 léegi nag kon wéradi gi moom li wér mooy am na moom te fi mu ne jafe-jafe bi mooy moom li muy rey bëree gudd noonu masalan waaye buñ ko xoolee ak yeneen virus yi daa ñëw dafa wuute benn boo seetloo daa mel ne ñoom dañuy wax ne li faatoogun yëpp bu doon téeméer ñaar la 2% yi am ñu wax 3% moo ci faatoogun dégg nga léegi nag ñi nga xam ne ñoo ci wér téeméer boo jël juróom-ñett fukk yi moom dañuy wér léegi manaa bi nga xam ne mooy aar sa yaram it am na ñoo xam ne dañuy wér te duñ dem hôpital masalan te leen di dal ndax moom virus bi jafe-jafe bi mooy dafa gaaw a wàlle benn ñaareel ba itam mën na laa faat bu fekkee sa manaa dëgërul manaa mooy li nga xam ne mooy aar jëmm doomu aadama nga xam ne ñi am sida moom la ñuy manqué moom la ñuy ñàkk nga xam ne buñ ko ñàkkee virus bu ñëw di dugg ci ñoom moo tax feebar bari ci ñoom ñu gaaw a faatu manaa boobu nag moom mooy xeex ak xeeti virus yooyu yëpp léegi virus bi niñ ko waxee moom xam nga virus mu daa mel ne benn lay doon benn lay doon yu bari waaye xeeti bactéria yi nga xam ne ñoo nekk ci sa jëmm ji yooyu moom ñooy doon ay cellules yoo xam ne dañuy copier wu ay junni yoon bari moo tax bu dugg ci biir bactéries yooyu dèjà day nag nekk ay doomi jàngoro yu bare bari ci sa biir yaram moo tax boo taflee ci taflit bi mu nekk ci même boo noyyoo nit ni wala nga sëqat rek mu mën cee jóge dem ci ki ci des wala nga nuyoonteeg moom rek mu nekk sa loxo ni boo laalee fu mel ne sa bët wala sa bakkan wala sa nopp mu jaar ci dugg ci sa biir jëm te bu duggee moom day daal di copier wu moom ndax day jaar ci bactérie xam nga dañoo xam ne virus bi dafa am lu ko muur loo xam ni dasim xaw boo lekkee ba noppi lii taq sa loxo yooyu la dañuy wax ne nga raxas ko ndax nii naay boobu ak ñaay googu li ñuy wax ñaay ci wolof ñaay googu bactéries yi ci lañu juddoo te dañuy bactérie moom dafa gaaw a copier ay cellules yu dañuy daal di gaaw bari loolu nag moom lu mel noonu nag moo xaw a muur virus bi nga xam ne bactéries yi dañ ko yàpp bu ko dee dañuy ñëw ci moom bu ko dee nag mu jaaree ci ñoom daa mel ne ci li ma dégg ni copier wu ay mille ay junni ci sa biir nga xam ne yow da ngay fees ak moom ci diir bu gàtt daa mel ne itam jafe-jafe bi mooy bu lay doog a dal duñ ko xam man nga am ay fan lu fukki fan ak nangam mu doog a feeñ daa mel ne masal li ma bëgg a wax mooy jëmmi wéradi gi moom mel na ne jafe-jafe bi aggul foofu daal dañ koy réyale nii aggul foofu noonu waaye nag moom li muy rey par rapport ak yeneen jàngoro yi dañuy wax am na yeneen virus yu daa xew li ñuy wax influenza tuyur wala xanaasir influenza wala yu def am na ci xeeti jàngoro yi tuyur wala xanaasir ñaar yëpp am xeeti virusaat yooyu xam benn amal nañ ko garab ñaareel ba boobu li muy rey bëriwul li muy rey ci bëriwul lool bii nag moom gis nga yàggagut te ndax décembre yaakaar naa la xew ca Siin décembre bële ca Siin dëkk bu ñuy wax Wuhan as-Siiniya foofu la xewee 2019 décembre ci weer bële ci la tàmbali ay gis nga boo ak léegi lim rey daa bari kon benn loolu mooy jafe-jafe bi mooy mi ngi rey ñaareel ba itam ni muy wàlle gaaw na ñetteel ba itam amaluñ ko fi ne tey bu dee yeneen virus yi xaw a bokk moom catégorie yooyu bu ci ne am na antivirus am na xeeti lu mel ne antibiotique yi nga xam ni xeeti bactéries yooyu lay rey waaye bii nag daa amagul antivirus boo xam ne mën na koo faat mu ngoog loolu daal laa ci xaw a dégg nga xam ne moom bu la dalee am na nu muy feeña loolu lépp moom rajo yaa ngi koy wax mel ne ko siburu ni ak di sëqat ak di tisleek mel ne ko amee grippe ak yu demee noonu léegi
maanaam fi ne juróom benn nit yu ne yu mu dali daa mel ne kenn lay metti ci moom loolu rawatina ñi màggat ñi la gën a yëpp ak ñi nga xam ne am feebaru xel ak feebaru xol ak yu dema noonu léegi loolu kon mooy jàngoro ji léegi jàngoro ji nag kon loolu moom gannaaw ay jullit lañ war a noonu laaj ñu bari sax dañ koy laaj mooy fan la jógee kan moo ko def ndax moom yàllaa ko def wala nit ñee ko def man li ma jàpp mooy jullit bu ne daa war a gëm ne yàlla moo ko def amul luy xew te yàlla defu ko loolu moom sikk la ci ngëm lu dëgër a dëgg sikk maanaam lu mën a gaaw li gën a gaaw a yàq ngëm mooy xeetu xalaatiin yi xew nii nga xam ne xalaatiinu lu ñëw rek nga yaakaar ni ay diite ko def américain ko defee ñee ko defee maanaam loolu même buñ ca laalee itam jàppal ne yàlla ci boobu moo sabab lépp moom mooy ki lépp bawoo ci moom Sëñ Tuubaa da wax ne laysa yakunu fi jamii alaalamin muathirun fi atharin ma dal yaqin maanaam adduna bi amul benn jeexit buy xew kenn xewal ko ku may suñu borom tabaraka wa taala suñu borom nag lu muy xewal daa am fu mu koy jaar waaye buntu yooyee boo leen gisee te gisoo ka nga xam ne moo ci jaar la yooyee loolu sikk la ci ngëm rawatina nag ab murit wala koo xam daa sóobu yoon yàlla moo tax te boo gisee sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lam dénkoon sayidna abdullah ibnu abbas dane koon yaa gulaamu inni uallimuka kalimatin sayidna abdullah ibnu abbas moo ko nettali xadis bu wér la imaamu tirmisi net na ko ak imaam ahmad ibnu hanbal ak alxaakim tirmisi da ci wax ne xasanun saxiix xadis bu siiw la sayidna abdullah ibnu abbas booba gone la yonent bi ne ko yow ngóor si mooy si yow xale bi kaay ma dénk la ay baat yu am solo la nag xadis bu rëy ngi ni wax ne ihfadillaha yaxfadka na nga bàyyi xel yàlla na nga wattu yàlla mooy na nga ko bàyyi xel soo ko defee mooy mu bàyyi la xel ihfadillaha tajidhu tijahaka del bàyyi xel yàlla di ko wattu di fugloonteeg moom ci sa mbir yëpp boo ko defee loo ne di nga ko gis ci sa wet lu am solo la fi ne ñu bari ci noonu fi ne mbir mi day xew ñëpp tiit nga daal tàmbale ñaan nangam fekk yàlla yow ba nga wéree ba am jàmm yëpp dawoo ñaan doo julli yow xam nga loolu wa mina naasi man ya'budullaha ala harf li suñu war a wax xam nga loolu moom maanaam diine jooju yàlla soxla wu ko daal diine joo xam ne da ngay bàyyi ba jaaxle rek ñëw ya allahu lu ne nga jàng ko bu sa problème lijjanti ko nga delluwaat ci la nga nekkoon xam nga loolu boobu jooju diine ak jooju dellu ci yàlla soxlawu ko moo tax su yonente bi dénk xale bi booba ndaw la mu ne ko ihfadillaha ihfadillaha tajidhu tijahaka ida sa'alta fas'alillah wa ida sta'anta fasta'in billah wa'lam anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu llahu lak nee na ko yow na nga dimbali ko yàlla ci lépp te booy ñaan nga ñaan ko te xam ne adduna sépp buñ maase woon bëgg laa jariñ njariñ loo xam ne yàlla andu ci loola duñ ko man mukk wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu llahu lak buñ maase woon adduna sépp buñ maase woon bëgg laa lor joo xam ne yàlla andu ca du maanaam du sotti mukk te looloo wér maanaam yàlla moo yore lépp fi ne yii ñuy wax mën naa nekk dëgg masalan ci wet gi ngay gis koo xam ne da wax ne corona bañ ko da wax yàgg na Saddam Hussein tudd na ko masalan corona ginnaaw fii ala du bii rek moo tudd noonu corona ay virus bi maanaam fii bi mu bokk moo tudd noonu loolu xam nga Saddam mën na ko tudd ñaare ba même bu fekkee ne ay yi ñu wax franc-maçon yëpp am na itam ñooñu ab jullit warul leen a geesu masalan ñoom man dama am aaya boo xam ne may wax ne ba ma ko déggee ba léegi sama xel laa dal ci mboolem pexe yi ñuy wax ne dañ koy def lislaam mooy li wax ne wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul makirina maanaam ña ngay fexe ka fexe waaye yàlla itam ne maa ngi fexe te yàlla nee na samay fexe mooy sotti maanaam pexe yàlla mooy sotti lislaam jeeg dina ji mënuñ ci dara lislaam ba mu tàmbalee lañ ko tàmbalee wax lu koy yàq maanaam ñi nga xam ne xamuñu lislaam ñoom seen yitte mooy yuriduuna li yutfiu nuurallahi bi afwaahihim maanaam wax ju ñaaw ci lislaam ak ci yàlla ak suñu borom dina loolu moom ba lislaam soso la tàmbalee waaye wa yaballaahu
wa yaba allahu illa an yutimma nuurahu walaw kariha alkafiruna boo gisee ba fi'l mudaari la jëfandikoo nga xam ne toujours day am fi'l mudaari mooy loo xam ne istimraar yi la am kon li jëkk ci jullit bu ne xadis bi am na beneen riwaaya boo xam ne yonente bi daa wax sayyidina Abdullah ibn Abbas ne ko ihfadillaha tajidhu amaamak taarraf ila llahi fi raxaa'i yaarifka fi siddati mooy boo nekkee ci jàmm na nga jéem a nemmiku sa borom nemmikul sa borom boo ko defee boo nekkee ci tartar ak ci metit ak ci tiis moom it mu nemmiku la ca su waaye boo bàyyee ni ma ko waxee léegi ba tartar ñëw rek nga tàmm du ne nga def ko bu mbir ma jàllee nga nekkaat ci la nekkoon loolu googu tuub yàlla ci moom da ko bëggul ndax day xam ne yow say intérêt ngay jaamu waaye jaamuwoo yàlla maanaam yow sa yitte ji rek mooy jàmm ji ak wér loolu ngay jaamu mooy li ma daa wax lu bari bari mooy am na ñoo xam ne dañuy def yàlla moyen pour àgg ci seen i bëgg-bëggi àdduna te yàlla da ngaa war a def àdduna sépp moyen pour àgg ci moom moo tax li gën a dansé ci li ma yaakaar ci pas-pasub jullit rawatina ab murit rawatina koo xam day góorgóorlu ci yoonu yàlla mooy ngay jàpp ne mbir dana xew te ay nit a koy xewal franc-maçon ko dafa am ñuy waxtaane ci wàllu googu lu bari bari léegi ay franc-maçon yeeg nangam li ñu wax indil la ay kii lakkal lay français indil lay téere naa waa ji wax na yooyu yëpp mën naa ne maanaam téere ba ka ko bind benn tubaab lay doon rek maanaam même lam cay wax bu amee nii itam loolu tekkiwul ne ñoom ñoo mën nañ ko sabab américain ak européen ñëpp fi ne ñoo yem noonu ñu ne yem rek ay jàmm lañ yoo xam ne amuñu benn kattan lu may lu ci loo xam ne lu suñu borom lu neex suñu borom la tabaaraka wa taala loolu jullit bu ne loolu la war a gëm loolu mooy pas-pas bi waaw sëñ Tuubaa daal dañoo yee da wax ne laysa yakunu fi jamii al alamin muathirun fi atharin ma daal yaqin loolu nag mooy yaqin maanaam dëgg la am na ñuy dox waaye ñoom la ñuy dox suñu borom danoo leeral ne moom saytaane ci la tàmbali saytaane pexeem mooy complot ci ngànnaayu saytaan yi la bokk waaw gis nga suñu borom suñu maam Adama li ko suñu borom nettali ba mu nekkee biir aljana la tàmbali def ay complot ak indi sikk sàkk ci xelam xamul ko ne ko maanaam li tax mu ayee la garab gi mooy day bañ nga yàgg fi nangam boo ci mosee nangam da nga fi yàgg dootoo faatu yooyu ba lekk la ko ci misaal loolu complot foofu la tàmbalee waaye suñu borom doon ceyee noonu jullit ñi mooy innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda maanaam pexe yi ñoom mënta ñàkk ñi ngi koy def ngir xamuñu ñoom lislaam ñu ci bari ci ñoom ñenn ñi nag dañoo noonu lislaam ci lu wér moom rawatina ñi nga xam ne seetaane moom da leen moom yirif leen waaye ñooñu seeni pexe bu sottee ci benn nit wala ñaari fan wala kii du loo xam ni lu mën a wéle ndax yàlla moo nekk ci seen ginnaaw seytaane mi nga xam ne moo leen jàmm ñoom ñëpp jaamu yàlla la boo xam ni lu neex yàlla mu jëfandikoo ko ci moom gis nga ba mu nee ko sa jaam ñëpp la ughwiyannahum ajmaina illa ibadaka waaye am na feneen foo xam ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan mooy am naa jaam ñoo xam ni maanaam amoo ci ñoom accès yow doo mën a ak ci ñoom maanaam amoo ci ñoom dara mënoo ci ñoom dara loolu gis naa ne mooy li jiitu moom ci pas-pasu jullit bi ñu xam ne ab nattu la te itam nattu la boo xam ni yàlla ci moom xamal nañu ne nattu yooyu daa mënta ñàkk suñu borom da koy def ngir ay sabab yu bare bari am xasibtumu an tadxulul jannata walamma yaatikum mathalu alladina xalaw min qablikum massatuhum albasaau waddaraau wa zulzilu xatta yaqula arrasulu walladina amanu maahu mate nasrullah ala inna nasrallahi qarib maanaam yàlla ñu baax ñi la gën a mën a nattu sax ne daa leen teg ay coono ak ay métit ak ay fitna yoo xam ni dañuy dem ba ñi gënoon a baax mujj jaaxle xata yaqula rasulu walladina amanu maahu mate nasrullah kañ la yàlla nag di nu xettale nag ñëpp jaaxle jàpp ni moom fi ne moom faraj du am buntu wuññi njàqare dootu am boobee nag ala inna nasrallahi qarib maanaam ngëm moo am solo daal ñoo xam ne fii adduna dañ fay ñëw ngëru nattu maanaam ñëwuñu fi même boo nekkee ci xéewal nattu la même boo nekkee sawaan ba nattu la wa nabluukum bi charri wal xayri maa ñaar yëpp nattu la xéewal gi moo gën a garaaw sax nag nattu xéewal
te moom la nit ñi gën a bëgg xëy na ahasiba naasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanuuna yàlla de loolu mënta ne maanaam bu leen jàpp neen fi ne rek ci seen jàmm nit du ma leen fitnaal du ma leen nattu la loolu mënta ne ndax dund gi ak adduna bii nii dañ ko def ngir nattu xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan kon faw ñu xam ne la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasmaunna min alladina utul kitaba min qablikum wa min alladina asraku adan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dalika min azmi l umur ci xeet yëpp nag la leen yàlla nattoo mooy seen jëmm ak seeni alal ak wax ju ñaaw ak yàq sab der ak loolu lépp da nga xool jëmm ñi gën a baax ci jaam ñi Seydina Muhammad mi nga xam ne mooy ngën ji mindeef gis nga lim ci jànkonteel Seydina Muhammad mooy koo xam ni masalan Seydina soxna Aysa li mu wax xadis bi ñëpp xam nee na daañu tegal ay weer te cin du takk ci kër gi te mooy xayru xalqillahi waa ne li yàlla sàkk lépp moo tax mu sàkku xam nga loolu Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo gën a baax ci li nu xam ginnaaw Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom gis nga moom it ak dundam gépp maanaam coono yu dul jeex la ak métit ak kër-kër bu yàlla doon may jàmm maanaam yàlla may la jàmm ci àdduna sax loolu fi ne nit yàlla yi dañuy wax ne loolu maanaam ku ci masa toog ay weer te amoo benn nattu da ngay tiit ci sa bopp ndax yàlla ñim bëgg rek ñoom lay nattu ñaareel ba itam beneen mbir nag leen am na mooy loolu suñu borom li maanaam yi mu wax moom bari na ci alquran ma kaana allahu li yadara al muminina ala ma antum alayhi xata yamiza al xabitha min al tayyib maanaam nattu yi yàlla da koy def ngir xàmmee ñi nga xam ne ñoo gëm dëgg-dëgg ak ñi nga xam ne nag ñoom daanaka mbir mi moom wa min annaasi man yabudullah ala xarf in asabahu xayrun itma'anna bihi in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi xasira dunya wal axira dalika huwa al xusran mubin ñi nga xam ne bu mbir mi mettee rek ñu daw ñooñu faw yàlla ràññet leen ndax bu neexee moom ñëpp ay coow mbir mi daal noonu sëñ bi nangam jaay posté waaye nag bu mbir mi mettee mi nga kon loolu lu ci mën a xam la léegi nag dëgg la ci alxuraan suñu borom wax na ne lépp lu xew na ngeen xam ne maanaam na ngeen xam ne seen loxo génnu ci loolu mu am na wax na ci bër bi bare lu mel ne zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum baada alladi amilu laallahum yarjiuna mu ne feneen fi wax ne awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mislayha qultumu anni hada maanaam bu musiba ñëwee kenn ku ne laaj fu mbir mi jógee suñu borom ne yonente bi nee na qul huwa min indi anfusikum yéen a ko def waaye yéen a ko def du ceegee ni mooy yéen da ngeen am kattanug def jeexital yéen a tax yàlla maanaam seen doxin ak seen jëf ju ñaaw moo tax yàlla di leen teg yenn mbir yi loolu lay tekki ci misaal ku ne xam ne adduna moom fi ne nii moom maanaam bu dul lii itam ci yu gën a rëy yii rek la jëm moom loolu moom li des ci adduna moom ndax fi noo ngi ci mujj ñoom mboolem lu bon loo xam ne dañ ko daa dégg fi ne moom daa xew ñu di ko gis moom te kenn mënu ci dara nag moom waaw fi ne bu ñu demee ba fi ne adduna diine joo xam ne seytaane la ñuy jaamu am ñu reconnaître ko ci adduna yi bopp ñu am seen église yi bopp am seen kii comme noonu ni ñu amee suñu jàkk xam nga loolu bu fekkee xew na maanaam njom yi ñu daa wax ay góor jigéen yooyu yëpp léegi moom loolu moom dañ ko luwalisé nga xam ne ñi ko defut ak ñi koy contre ñoo xaw a am taxallu ñoo fedd géew ñoo bokkul ci mbir yi ñooy ay ñoo xam ne dañoo bokkul ci modernisation li ñuy wax xadaasa ak ilhaad masalan weddi yàlla gu bari ak wax yu ñaaw ci suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la yàlla gën a fa gis nga lu ne lañ koy wax bu njëkk bañ koy doog a tàmbali julli ñi dañ daa manifester waaye def ni mënuñu ko manifester ndax waxtu wu ne ñuy bind xam nga mënoo bi seet nga génn manifester li nga mën mooy naqarlu sa xol rek te am na ci yu bari yu xaw maanaam man maa ngi fàttaliku waxtaan bi ma defoon ci yonente bi ak Sëñ Tuubaa ak yonente bi am na gëstu bu ma ci def waaye sabab ba dëgg-dëgg mooy booba dañoo nekk màggal Tuubaa yàlla dogal bi ñu màggale ba noppi am kër gu dem maag sama mbokk yi sama rakk yi sama gars yi nga xam ne
léegi ci télé bi foofu bi ñu dem am ñu taal télé bu ñu ko taalee ci ma nekk na télé tubaab yi la muy France 24 bi dafa noonu ñu génne journal boo xam ni dañuy wax lu ñaaw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye boobu la ma seetlu mooy jataay bi kenn yëgalu ko sa borom mel ne dara xewut maanaam loolu bokk na ci li ma gën a taxaw ba tàmbali xalaat ci ni maanaam ni benn murid yi nun yëgunu masalan yonente bi masalan dayo bi mu am ci sëñ bi masalan léeg-léeg ku waxuma la yonente waxuma la sëñ baay nun ñi kuñ ko waxoon sa baay rek ci jataay moom du jataay boobu dootu neexate ci yow waaw maanaam dee gi nga xam ne moom la seen yëg-yëg ci yonente bi ak sëñ bi ak yu dema noonu dee loolu yooyu rek maanaam masalan tàmbale ko ci nun murid yi masalan maanaam lépp lu nu dal mënan ko jàppe maanaam fàtte sëñ Tuubaa maanaam sëñ Tuubaa dafa mujj doon ci nun xeetu bagage maanaam xeetu commerce boo xam ni kenn ku ne ci noonu da ngay lijjanti ba sa mbir jag ci rek waaye lijjanti ba sëñ Tuubaa li mu doon woote dem ci àdduna sépp ñëpp xam ko ñëpp nekk ci ndigali sëriñ bi bàyyi ay teram même nun sax dañ cee nekkul dinañ ci war a nekk ci yeneen ne lu ci maanaam waxuma ñëpp daal waaye lu bari ci noonu ci yeneen lañ ne parloo mooy xasida gi sëñ Moussa Ka def wax ne ngel la Moussa bul fàtte waaja fa Touba waaw xasida gi am solo boo ko déglu da ngay day mel ne yow lay waxal ngel la Moussa bul fàtte waaja fa Touba moo la tee faatu moo la tee yelwaan yi ngel la bul fàtte say xi Bamba ci dunya bu la fàddoo saxal ci lam santaane maanaam sax ci lam santaane googi loole lu bari ci noonu léegi masalan yooyu mën nañ ne mooy sababi bi ma kasabat aydikum ji ma waxoon ni qul huwa min indi anfusikum bi ma kasabat aydi naas wala qul huwa min indi anfusikum yooyu mën nañ ko jàppe yu mel noonu mooy ñun yi ñuy def ni bari na lool léegi nag kon loolu moo ci am mooy yàlla moom moo ko def mën naa am ay sabab waaye nag teewul jullit moom li muy gëm mooy mbirum suñu borom la loo xam ni xëy na kenn ku ne jàpp ne man sama doy waar moo tax yàlla teg ko jaam ñi benn mérite bu am solo mooy ñu xam ne lii nii dañuy gis ñoo xam ne dañu la wax ne du ñëw Tuuba ak du ñëw fii ak nangam yooyu itam gis naa ne ay déggin la yoo xam ne njuumte la daal masalan dafa am yu gën a garaaw lii fi ne am na peste bu fexoon boo xam ne jamono Sëñ Tuuba ci moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci al minahul miskiya bi muy nettali jànkatu xasida boobu ñuy wax buuna ibnu talib al karakiyul gànnaar yi buuna moom yi bi mu faatoo ndax na daa mel yaakaar naa ca peste bala faatu dégg nga xam ne sëñ bi da caa wax ne moom moo doon jàngal sëñ bi xasida sëñ bi mosaa nekk jàkk ji faw day jàngalu xasida léeg-léeg mu leeral ci dara léeg-léeg mu jàngalu alxuraan itam sëñ Mat Lamin daan na ko jàngal ak Cheikh Ibrahima Jul Machari yaakaar naa ak buuna mii buuna doon ku mën a jàng dañuy wax ne keroog bi mu tuubee sëñ bi da caa bég lool yaakaar naa bu ma jumul sax sëñ bi mos na ko wax ne ko yow bi la yàlla bind sama xasida yee tax bi mu faatoo ne sëñ bi dajaa wax ne moom suñu borom dana ko jox ci ay yiw yoo xam ni ku mu fa fekk rek da nga bég ca armeel yooyee waaw mbég moo xam ni mosoo koo bég ca la weesu te dootoo ko bégati mbég mu ni yem waaw ngir dikkug buuna gi nga xam ne moom moo ko doon jàngal xasida daal di koy jox am mbubb itam mbubb mu weex mbubb ma ba mu koy jox da ne rasulullahi ci boobu moo ko jox mbubb mi ne nañ ko dencaale waaw léegi nag ñu laaj sëñ bi ne ko mbég moom mi ngay wax ndax ña nekk ci armeel ñëpp ñoo koy def wala bokk sa waa kër ya rek jullit ñi ndax foofu xam nga bërëb ay arab Jurbel boobu ko tëg Jurbel bii boobu ay yéefara nga fa tubaab yi fa lañu installé woon ak nit ñu nee nga fa booba sëñ bi ne wa inna lakum fi lan'aami la ibratan nasqikum mimma fi butunihi min bayni farthi wa damin labanan xaalisan saaigan lisharibin xam nga foofu day junj ne maanaam ni yàlla ma ne diggante lu mel ne tey jur gi diggante ay nefere ak deret ji mu defaree ca ndox maanaam meew moo xam ni mooy génn ci wenn jur gi soow moo xam ni muñ mën a jëfandikoo la te fa muy jógee ay nefere moo fa ne ak deret day wane ne kon nag ña nekk ci armeel itam du ñëpp waa kër sëñ bi rek ña dëggaloon te ay jullit te ànd na Sëñ Tuubaa
ñoom la ni yàllay génnee soow ci diggante nefere ki dara noonu lay leen di settee ñoom rek ñooy mucc loolu la sëñ Modou Lamine Diop Dagana wax sëñ Modou Lamine Diop Dagana nag li nga xam ne moo tax ma indi xisa bi mooy sëñ Modou Lamine da caa wax ne ku xam maanaam ku fekkewul lii nii mënoo xam mbir mën a demee da wax ne boobu bërëb bi bërëbu kéefar la daanaka ndax tubaab yi fi lañ nekkoon ñeenañ bàyyi liñ def booba nee na booba jullit ñëpp dañ leen a boole dajale leen ci benn bërëb yaa ngi dégg seen lekk ak seen naan lépp genn la mu leen fay fekk waaye nee na booba faatu gi ni mu doon dafa mel ne doon góob nit ñi nee na mi ngi mel ne am ñax noonu ñu koy góobee rek nga xam ne mbooloo yi rotandoo noonu la nit ñi doon def nga xam ne mujjoon na kenn mun leen a suul sëñ ma leen may wax nee na mujj na dañuy wut am pax mu gas pax mu rëy ndax peste bi booba ku faatu sax kenn du la laal nee na booba dañuy def ku faatu dañ lay takk ci buum ñoddi la ba ci pax mi ñu sànni la ci te duñ ko suul nag ndax nee na bis seet gën jaaneew fukki nit moom lu ko moom dana faatu moo tax bu kuñ sànni kuñ faatu nee dañ lay takk ci buum xëcc la ba ci pax bi ñu rotal la ci suuf xëful la tuuti suuf ba nga muuru rek nee na moom xeeñaayu mbir mi moom nee na moom fa toll di ko muy xeeñ ci yow moom bu ëllëgee ñu def ko bu pax mi feesee del nag ñu doog a suul pax moomu gasaat meneen te loolu booba dëkk ba mu doon amee sëñ bu mag baa nga fa xam nga loolu sëñ Tuubaa mi ngi ci ma nga njëriñ boobu xam nga loolu moo tax mbiri moom maanaam sëñ Tuubaa ci boobu daa mat a xam mooy kan sëñ Tuubaa dul maanaam yàlla defal na ko lu mu bëgg yàlla fekk ko ci waaye nag lu soppaxndiku ci dogalub suñu borom bi boo gisee biñ ko laajee lan lañ lay ñaanal mu ne da ngeen la xaadala maanaam li ma yàlla tànnal mu jox ma ko mooy moom li yàlla tànn nar koo def loola du ca soppaxndiku gis nga waa ji sabab tukkeem bi waajooju noonu ma Abdulo keroog bi mu ñëwee ci moom ci mujj gi sëñ mu daw bala mi fekk ko ñett yi mu doon ñaan sëñ bi dana ko ñett yooyu yi nga wax de yàlla ci boobu da koo narut man bu ma ko ñaanoon sax mu def ko waaye nag lu yàlla narut du ma ko ñaan maanaam moo tax teewul nag daana xetale ay jaam fi ne mbas moom ba mu taree ba tar sëñ Bay Jaxate ba mu defee xasidaam googee waxam yooyu maam nu mu ko waxee sax naa ko jàng fi yaakaar naa ci ginnaaw ne ko waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jee bu ab sàmm ne cel jur gépp jee maanaam ba mu àggalee xasida nga wax ne sëñ bi dana ko incha moo dana ko jeex na te moom booba la daal di jeex waaye njabootu sëñ bi am na ci njabootu sëñ bi sax ñu ci dem dëkk bii nii Daarul Muxti bu ñu ko door sanc am na peste bu fi am boo xam ni borom Daarul Muxti moom booba ginnaaw sëñ bi la yaakaar naa waaye boobu nanguwutoon na tuux feneen mujj na ay bokkam wax ko ne ko da ngay dem fële Mbàkke Kajoor ak sa yeneen kër yi waaye nanguwut fee jóge dëkk bi lakk nañ ko ay yoon borom daaru jóge fi ak ñeneen dem weti sukóor gi cinkoole mooy fi ñu wax cinkoole léegi sukóor yi yaakaar lañ ko tuddee yaakaar waaye li mën a xaw moom dëkk moom lakk nañ ko ay yoon booba bu nit bu ko feebar bu dalee nit maanaam yow ak say bagage yëpp dañ leen di ber kenn du la jege maanaam say kër ak sa néeg lépp dañ koy maase lakk wéradi yooyu yëpp jaar masalan li ma bëgg wax mooy li am solo wéradi yu mel noonu nag jamono sëñ Tuubaa sëñ daana xew sëñ bi gàddul ko nit ñi loolu moom am na moom ci njaareem wala yu dema noonu sëñ Basiru nettali na ne am na wéradi goo xam ni daloon na ko gu metti ci gànnaar boobu la nee na booba àgg na ci mënta yëngal ab loxoom waaye nee na boo dafa ne musiba la mu naroon na dal ci kaw jaam ñi ma ñaan suñu borom mu teg ma ko bàyyi jaam ñi loolu da ci am da ci am yoo xam ne suñu borom mooy bëgg a nattu jaam ñi moom du waa nag sëñ bi moom dara du ko ci kii te sëñ moom du jàmbat na saxtu bi sukkuri sikaayatan maanaam jàmbat du ko def lu xew neex na ko lu yàlla def rek neex na sëñ Tuubaa moo biñ ko yóbbu ci géej gi mënoon naa feeñal foofu xar baax gu rëy goo xam ni maanaam bu ko neexoon am na ci naari gànnaar rek ku ko wax ci bayit dama jàppatul bayit waaye da wax ne bu ko neexoon du dem fenn maanaam yóbbu guñ ko yóbbu bàyyeegum boppam yàlla la ak kii ndax xam nga fawee ca jeewal
nga xam ne fa wax na ne fa la ko suñ borom booleeg waa ahlu badrin cheikh borom rexla bi Mouhamad wul Ahmad wul Hasan wax na ne baayam nee na ko sëñ bi nee na ko su ma bañoon su bu fekkoon bëgguma su ma bañul woon a jaay àllaaxira jëndee ko adduna keroog waa ahlu badrin foofu lay feeñee ñëpp gis ko ñu xeex ak ñoom te boobu fa la mbir ma yem te ahlu badrin moom ñoom kenn rek bu feeñoon gis nga ca biir tukki ba am na fu ñu fa feeñee bañ ko sonalee ba sonal am na bis boo xam ne dañoo xëy dem di def seen entraînement yi ñuy def ci fajar gi nii ñu njëkkee fañ doon entraîné ñu dem ba jub ko seen boroomi kaala yoo xam ne dañu ay nit ñoo xam ne sol lu weex tàll rangaloo ay yor ay fos ba pare nag yor ay bakkan yu gudd nga xam ne bañ leen séenee xam ne ñii duñ ay nit moom leer nañ nee na ñuy arrière di arrière ba agsi ci dëkk bi bañ xëyee suba ñu moom xam ne sëñ bi moom lii gaa yi sëñ bi maanaam li ko tax a dellu si sax fi ne loolu ci la bokk waaye li ma bëgg a xam mooy sëñ bi maanaam mbir yu mel nii bu xewee da ngay def ñaar da ngay delluwaat ci yàlla waaw zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum baada alladi amilu laallahum yarjiuna du loolu la suñu borom wax laallahum yarjiuna maanaam ngir nga delluwaat ci yàlla tuub jégglu te jàpp ci sabab yi fagguteef yi nu sëñ bi faggul nag ci ay ñaan ak yooyu yëpp mënees na ko jëfandikoo waaw te itam sëñ bi jàngal nañu itam yu mel nii nan lañ koy jàppe mooy nu xam ne xéewal la maanaam mbir mi agul ci ni ko ñenn ñi kenn maanaam xéewal bu rëy la fi ne loolu la sëñ Tuubaa te wax ne id kadaratuha ka faqrin wa marat wa kullu ma min arraziyati arad awil mulimmaati awil balaa'i kal juuci wa dayqi wa kaddarraa'i fa innahu nicmatu dil jalaali ala al ibaadi qaalahu diyadaali li anna man faqadahu laha sakan fa suyirat jannatahu id ma sakan wax ne adduna bu fekkoon dafa neex amul ak ñàkk amul wéradi amul benn jafe-jafe amul benn balaa amul tub xiif amul benn xat-xat boo sa bakkan bi da nga fi bëgg a toog doo bëgg a dee te fii du kër fii kërug yéefar la adduniya jannatul mumini jannatul kaafiri sijnul mumini wa jannatul kaafiri loolu la yonent bi waxoon kaso la ci ab jullit la war a doon maanaam bu neexoon ci yow da nga fi bëgg a toog te boo fi bëggee toog day nekk àjjana ci yow te fii bu nekkee àjjana ci yow àllaaxira moom mënut a nekk ci yow àjjana mukk àllaaxira boo demee ñu duma la moom kooku amul si koom waaw moo tax lu mel noonu daal li ci mat a xam mooy fi ne nii moom leen laa ci gis mooy nu tuub dellu ci yàlla xam ne ñaare yi mën a xew murid moom warta tiit ci yu mel nii ñaare yi mën a xam benn kenn ku ne ñun mën na la dal bu la dalee nga xam ne lu yàlla dogal ci yow la bul ko jiñ kenn jéem a faju sa kem kattan te jéem sa yitte di bañ koo tuxal jëme ci keneen yow moom fexal ba bu jàngoro ji jóge ci yow dem ci keneen loolu moom mooy li yitte ji gën a rëy sax nag ci ab jullit ab rawatina ab murid maanaam jox ko keneen moom loolu maanaam bul ko def waaw murid ya dëgg-dëgg bu mbir masaa xew dañuy ñaan mbir mépp yem ci ñoom comme ni Sëñ Tuubaa def maanaam balaa bi gis nga mu ne na yem ci kawam bàyyi adduna sépp loolu mooy doxinu dëgg-dëgg ab murid moo tax Sëñ Tuubaa it leeral nañu sax niñ ci war a def ni ñu war a def ni sëñ bi dana ko jàngal dafa wax ne wa man bi durri faqrin aw bi marad balaahu mughnin li yaquudu garadi bila balaain aw idan aw garari aw fitanin aw maradin aw darari fal yuxsini al adaba bistibaari wa bi ridan yaxwi rida albaari képp koo xam ne yàlla natt na ko moo xam ak ñàkk la ko nattoo wala ak wéradi ak feebar nee na rafetal tegginam diggante mu borom mooy na ko muñ gu rafet te gërëmloo suñu borom te xam ne suñu borom lépp lu mu la defal daa gën ci yow dinaa koy misaal ci yow bu fekkoon da ngaa wéradi dégg nga sa tànk bi ñu wóor la mu ñu ne la moom wéradi gi mi ngi ci tànk bi waaye bu ñu dëggu tànk bi faw day yéeg ba ci kaw jëmm ci te ba da ngay faatu léegi yow yow yaay njëkk a wax sax dañ ma daggal tànk bi te docteur bi la koy daggal da nga koy sant làmmiñ wi ngay onkoo ko kii nii ci nga koy sante waat ndax da nga xam ne lii moom bu amut moom lay am mooy gën a rëy loolu nag balaay yëpp noonu la mel ci jullit bi
lépp lu ko dal moom aw yiw la ajaban li amril mu'mini yonte bi am na xadis boo xam ne wax ne mbirum jurit bi daal lu doy waar la ndax lépp lu ko dal rek xéewal la moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ne ñaar fa xaytuma sarra wa xaanat fashkura wa xaytuma darra wa xaanat fasbira ñaare am bu xéewal amee santal te xam ne nag yaa ngi ci nattu wa nabluukum bi charri wal xayri maanaam nattub xéewal moo gën a rëy sax fi ne moom la nit yàlla yi gën a ragal ndax xéewal la ci yàlla jox du ci ngir yaa moom lépp ab lu tuuti nga ci am la ci des nga war ko mu seet noo koy séddalee ci biir jaam ñi boo jëlee lépp nag def ko sa bopp yow santoo xéewal googu muñu maanaam yow nekkoo ci maanaam natt boobu yow moom jàlloo ci adduna imtixaan la lépp ñu mel ne gone yi jàng ci école yi dañuy def bu imtixaan jotee ñu leen laaj lañ jàngoon dugal leen ci kii jox leen bik adduna lool rek la am ñuy xool ba xam yow doo tricher nangam mbaa doo xool ki rek adduna diir bi nga fi ne diiru imtixaan la diiru ibtilaa la boo xam ni da ngaa war a fexe ba jàll ci ak jàmm sa yitte di li la fi indi li la nga xam ne moo la fi indi waaw nga def ko ba mat sëkk def sabab yëpp la ci des nag nga bàyyi suñu borom te am ay te taqoog ay teggin Sëñ Tuubaa dara wax ne ya ayyuhal muridu lazimil adab fa innahu yakfil balaa wal wadab balaa bokk na ci li koy fekk mooy taqoog ay teggin maanaam worma ak ay teggin loolu liñ gën a ñàkk ci la bokk léegi nag xam naa mel ne maa ngi guddal nu xool masalan yu mel ni yan ñaan la masalan moom lañ ci war a jëfandikoo ñaan yi bari na suñu borom digal nañu ne lépp lu leen maanaam wastainu bis sabri was salaati muñ boole ko julli ak ñaan ak xeeti ñaan yëpp lu waay man ci toroxlu ak jégglu suñu borom ak ñaan ko mu yërëm jaam ñi mu di ko def te yàlla tax te mu la muy def maanaam moom keseeg yàlla loolu moo ci gën ndax daray ngisal bañ ci tabbi yonente bi Seydina Xuzayfa wax na ne kaana ida xasabahu amrun salla bu mbir ma saa xew mu doy waar rek dina tàmbali ñu gis mu ne bëri tàmbalee julli alayhi salaatu wasalaam am na nag jamono yi itam genn ñaan goo xam ni masalan yonente bi mu daataara ñaan surtout ñoo ngi ci weeru rajab xam ngeen ne dafa bari yu xew ay mbir yu mettit yoo xam ne moo ko dal at moomu ci la soxna Khadija nelaw ak Abu Talib ak masalan waa Makka ñoom ñaar ñii lañ rusoon bi fi jógee nag lu ne def nañ ko daana dem ca biir dëkk ba ñu doxe ko ginnaaw jël ab siwo boo xam ne siwo suuf la ñu këpp ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te yonente bi daawul fayu daanañ ko fekk ci biir kaaba gi mu toog di jaamu yàlla wala muy julli ñu ñëw naj ko fa comme Abu Jahl ni mu ko defoon lu ne def nañ ko ci aw métit booba woote na fukki at ak nangam te kenn topp ko daanaka ay yu sew ñi nga xam ne ñoom lañ gënoon a doyadal ci dëkk fa ay Bilaal ak gars yi ñoo tuuboon boobu mu jóge fa dem ci Taayif fa la ay waajuru mu jigéen foofu ay mbokkam foofu lañ dëkk ba mu demee itam waa dëkk ba jàpp ne ñoom danañ ko jàppale waaye ñoom ndekete ñoo gën a doy waar ñëpp ñoom dañoo wax waa dëkk bi gone dëkk bi lañ wax wut leen xeer ngeen topp ko ñu di ko xeere di ko sànni xeer Zayd ibnu Haarisa bi mu àndoon nga xam ne moo ko doon nekk ci ginnaawam bañ xeer yi aw si ci moom wax ne ni keroog dañ koo dagg xeer yi fu ne la ko daal yonente bi dara tam maanaam dañ ko dagg fu ne xeer yi da ko dagg fu ne bi mu génne dëkk ba nag ba toog ci genn garab dafa am ñaan goo xam ne gu am solo la gu mat di ñaan la dafa wax ne allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xilati wa hawaani ala nnaas ya arhamar rahimin anta arhamur rahimin wa anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi ila man takiluni ila aduwin yatajahamuni aw ila sadiqin mallaktahu amri in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali غير أن عافيتك أوسع لي أعوذ بنور وجهك الذي
ashraqat lahu dhulumaatu wa saluha alayhi amru dunya wal axira min an tunzila bi ghadabaka aw yaxilla bihi saxat bi aw yaxilla alaya saxatuk laka al utba xata tarda wala xawla wala quwata illa bik ay riwaayaat yu bari la xëy na mën nga cee gis beneen riwaay waaye ñaan gu am solo la ci wuññi njàqare bu dee nag ci xaside sëñ bi sëñ Tuubaa moom digle na lu bare bari wax na ne bi tawbatin minhu nasuuxin wa ila takfirihi mithli salatika ala nabiyina sallallahu wa sallam al ahad maanaam tuub gu sell wax na ne bokk na ci li nga xam ne moom war na ko def ci yu mel nii ak lu mel ni julli guddi ak lu mel ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngoog waaw sëñ bi wax na ci lu bare bare da ci masaalik waaye nag ci silkul jawaahir wax na fa saraxe loo am solo mel na ci ci yu mel nii wirdul maaxuus itam gis naa mbooleem yi ñuy digle fan yi yëpp ay a'uuzu bi kalimaatillahi taammaati min sharri maa xalaq yooyu yëpp mi ngi ci a'uuzu bi kalimaatillahi taammaati min sharri maa xalaq ak lan bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i wa huwa as-samii'ul aliim nga xam ne yooyu moom yonente bi daa wax ne boo xëy suba jàng ko bis bi dara du la ci jot dara du ci wokk te lim yi yonente bi wax sax moo nekk ci maaxuus waaw surtout maaxuus xaatam bi moom daanaka wàllu kaaraange kese la mi ngoog lu mel ne tey bu dee mel ne bu mag bi nga xam ne moom la ñu bëri jëfandikoo fii mooy bi am xasbunallahu wa ni'mal wakiil gis nga boobu nga xam ne alquran sax moo wax alladina qaala lahum annaas inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil gaa yu baax yëpp Seydina Abdullah ibn Abbas da wax ne ku ci mës a jàqaloon nga xasbunallahu wa ni'mal wakiil te maa xoos gis nga ñaari téeméer la ci foofu waaw ak xasbiyallahu hasbiyallahu laa ilaaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil aziim maanaam yëpp yàlla da ko cee dajale moo tax mu Sëñ Tuubaa boog suñu borom da ko cee dajale laa bëgg a wax moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne ku koy jëfandikoo dara lu jafe-jafe doo ko barile waaw doo ko barile te ci jàmm rek ngay ne aku yiw da nga nekk mu'minan musliman muhsinan te itam foo faatoo faw nga dem àjjana te sa mbir kenn du ko lijjanti moo tax loolu mat naa kii léegi nag am na yeneen xasida yoo xam ne kilifa gi wax na ko lu mel ne yaa rabbil Mustafa ne moom sëñ mi wax ne shifaan min kulli daa ak lu mel ne wakaana xaqan masalan xam ne ci jamono yu mel nii la ko sëñ bi defoon ak lu mel ne matlabu shifaa yi masalan ak lu mel ne ihfaz li wajhika al karimi kulla man xafidatil abyaati lu mel loolu xasida ko ku gàtt la yaakaar naa nuñ ko tënkee allah waxoon naa lañ ko tënkee mu ko ci xam ne ci yéen ihfaz li wajhika al karimi kulla man xafidatil abyaati xasida ko gàtt la koo xam ni xasida xifdu la am na geneen xasida itam goo xam ni gu am solo la mi ngi tam ne bi xaqi wajhika al karimi yaa xafiz wajjih ila gayri iyaliyan xaliid moom daa mel ne mbirum balaa sëñ bi da ko ci wax sax ci njëlbeen nga wax ne balaa ak yu dema noonu kum dal moom la koy kii boobu mooy waaye wattu la wax ku ko mokkal la wax ne abiyaatun taxfadu kulla man xafidaha min al wabaayi mooy am mbas mooy épidémie ku ko mokkal yàlla dina ci wattu moo tàmbalee ci ixfad bi wajhika al karimu ixfad wala déet maa ngi jaawale bi xaqi wajhika al karimi yaa xafid wajjih ila gayri iyaali al xalid ila siwa xisbiya wajjihi l waba yaa man safa an daiman lii wahaba man maa ngi naatable ndax du ca mbas moomee sax la ko sëñ bi defoon moom mi xewoon waaye lu mën a xew moom sëñ bi wax na ci ne mbirum mbas ak yu demoon noonu ak mboolem xasida yëpp rek waaw moom xasida moom loo ci fas rek waaw loolu kon daal gàttal gi mooy moom ñaaree xew benn yàlla musal nu ci ixdal xusnayni qul hal tarabbasuuna bina illa ixdal xusnayni ñaar yoo xam ne ñaar yëpp xewal lañ benn nu mucc bu muccee loolu xewal la wala mbir mu dal nu bu nu dalee itam nu xam ne yàlla nu ko teg te yàlla ku nu bëgg la te ku nu fonk la te yàgg na nu defale xewal te am na sabab bu wér itam boo xam ne moo tax mu dal na ko te beneen mbir itam mooy lim nu mën a indil jàngoro ji weesul mooy jëlee la fii ci adduna bi yóbbu la ca yàlla subhanahu wa taala te suñu borom wax na wala mbittum aw qitiltum la ilallahi maanaam gannaaw yow fee bu nu fa demee yàlla la ca yàlla la dellu inna lillahi wa inna ilayhi raji'una loolu suñu borom wax
kon moom tiitaange genn gi jëru ko ci jërut yenn dégg nga yu de ndax suñu borom moom dem ci dellu ci suñu borom moom mooy xewal gi gën a rëy moom maanaam nit ñi léeg-léeg jëmmi dee dox si diggante bi moom la ñuy ragal waaye dee xewal la dee moom moo ko ay nelaw soriwuñ allahu yatawaffa lanfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fii manaamiha maanaam dee moom nelaw benn lañ fi ne maanaam te boo dee moom maanaam bul jàpp ne li nga daa jëf nii xam nga day am ñoo xam ne man dama fee jëfagut dara lañu wax ne ginnaaw jëfaguma fekk yow mbir yi nekkul ci li ngay jëf yonte bi nee na maanaam yàlla ku man nuuqisal xisaaba udiba ku yàlla lijjan say mbir dëgg-dëgg dana la duma moom ndax maanaam mbir mu jàkk mu wér ku ci mën a dogu ne mas na maa def lenn lu baax loo xam ne amul benn sikk loolu kenn ñi mu cee dogu yonte bi dane dañ bañ ne ko ba ci yow mu ne ba ci man sax illa an yataxammadinillahu bi rahmatihi moo tax yaakaar yërmaane yàlla nit yàlla yi nga xam nag dañoo sóobu yoon yàlla ñoom moom dañuy bëgg yàlla moom ba àgg ci donte dañuy dem mu duuma leen sax nag dem ci moom moo leen ko gënal kay gis ne Abu Yasiir Bustami loolu mu daa wax ndax moom nee na yow kay gis ne Abu Yasiir Bustami loolu mu daa wax ndax moom nee na yowmal xiyam bu sañoon mboolem lu waay def ci lu bon dañ ko bind moom saf ko dañ may ko moom suñu borom mu taxaw fi kanam suñu borom di ko wax yaa def nangam naan ko maa ko def mu ne ko yaa def nangam maa ko def mais bu liste bi jeexee rek nee na ma dugal sa waram nu mu def baax na moo tax kon loolu moom jërul tiit te itam rafet ñor daal xam ne moom mbir yi daal mënul ci nun benn jeexit mënu ko am lu may lu neex yàlla lépp loo xam ne yàlla nar na ko dogal ci nun rek moom loolu mooy am bu jaaree fii baax na bu jaarul fii dana jaare feneen waaye li am solo mooy jullit bi xam ne man ahabba liqaa allahi ahabba allahu liqaahu ñu ngokk bu ko defee suñu borom waxoon ana inda zanni abdi bii wa ana maahu ida zakarani fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi xadis ba mu jàll mooy loo jortu rek ci la yàllay fekk suñu borom ku baax la wax na ne xadis bi bu wér muttafaq alayhi nee na guddi gu ne suñu borom dana tàllal loxo jaam ñi ne leen ñi nga xam ne ñoo def lu ñaaw ci bëccëg bi kaay leen ma jéggal leen bëccëg bu ne itam dana leen tàllal loxo ne leen yéen ñi doon def lu ñaaw ci guddi gi kaay leen ma jéggal leen wax na itam ci ne yaa ibaadi innakum tuxti'uuna bil layli wan nahaar wa ana aghfiru dunuba jamian fastaghfiruni aghfir lakum waxtu ne yéen a ngi def lu ñaaw ak lu bon waaye nag ku ci ñëw rek ne ma jéggal ma jéggal law anna law balaga dunubuka anaana sama summa staghfarta li ghafartu laka wala ubali say bàkkaar bu tolloon ne feppi suuf si dégg nga nee nga maanaam ñu tagale ko ba ci asamaan si soo ma jéggaloo rek ma jéggal kon jéggalu yàlla te am moom yaakaar ci dëgër xuppe yi moom mooy sariyan wet googu it lu mat a bàyyi xel waaye suñu borom moom boo demee ba mbir ma jege moom ba nga am ci moom ràgg yaakaar ju dëgër wax dëgg la ci kenn génn maanaam su yonent bi daa wax ne yàlla ni mu la yërëme moo raw ni la sa ndey yërëme yow te kenn ku ne ci noonu bu ñu la woon fi ne yow sa yaay mooy atte mbir ma ëllëg surtout da nga daal di sant yàlla waaw da nga daal sant yàlla mi nga moo tax nag waaye nag yàlla nag ku bëgg a dajeeg moom am na ngay waajal sa bopp ndax keroog fan yii maa ngi wax ne bayit boobu Imaam Al-Ghazali indi ci Minhajul Abidin dama xamul ku ko wax ndax def fa kayfa tara layla bi aynin tara biha siwaha wa ma tahartaha bil madamixi mi nga kon loolu daal mooy kii bi xam naa nag képp koo xam ne dal na ko itam mu muñ rek te mooy lu mel ne ki nga xam ne dal na ko mu delloo léppam ci yàlla te maanaam muñ ko ak yu demee noonu lu bari am na yu bari yi ci bu foog wax yaa xam ne du xaj xam naa mën nañoo taxaw foofu ñoo ngi ñaan yàlla defal nu tawféex te musal nu ci mboolem yi xaw yëpp te dox suñu diggante ak mboolem balaa yi te yërëm nu te yërëm jaam ñi te tegtal mbindeef yi lu koy faj
ci yërmandeem ak barkeem ak ngëneelam ci darajay Sëriñ Tuubaa darajay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mes naa def ñaan wala am day am laaj sëñ jaaro bismillah maanaam boo ko jubloo di bàkkar mën na ci fekk moom fekkee yaa jubloo wàll gaañi xam nga loolu bu la dalee moom da nga war a waaxu jawal wuti hôpital moom hôpital yi nga xam ne foofu la ñu faj loolu da la ko sa yittewam waaye bul laal fenn bul jege kenn loolu mu baax léegi nag bu fekkee ne yaa jublu maanaam ñëpp am ko nag ku ne nga jéem ko laal kooku moom da nga ci am bàkkar sala waaw ajjuma nag moom àggul foofu nag moom feewal bi nag niñ koy wax ne àggul foofu daal mel ni suñu dëkk bi masalan xanaa yaakaar naa amu fi de man dégguma ne am na fi masalan ñun ma ajjuma xam nga te jàkka yi moom ci la ñuy ñaane ci la yëpp xew ah jàkka yi nag mu àggugu fa tey maanaam ginnaaw nit ñaa ngi dem marché rek fi ne ñu ngi dem marché xam nga ñu ngi dem marché boo dem ci jumaa yaa ngi dem marché ñu ngi dox seeni soxla ñi ngi def seen yu bare bari loolu nag moom yooyu yëpp buñ ko dëkkalagul waru ñoo dëkkal jumaa yi xam nga loolu la waaw wéra di moom mën na àgg foofu moom mën naa dem ba àgg ci moom ndax loolu maanaam xewsu nafsi ci lay tàbbi maanaam bu doon ba masalan tey dëkk bépp daanaka xaaj bi am nañ ko te buñ fa dajee ñi ci des dañ ko am ndax moom dañoo xam ne bu ko kenn amee mën na ko wàll fukk yi ne mën nañ ko wàll daanaka maanaam ni muy doublé woo ni muy fuloo moo gën a moo bari waaw sallu fi rihaalikum maanaam xadis bu mel noonu moom yaakaar naa am na waaye li ma bëgg a wax mooy xam nga jëmmi jumaa yi yooyu kenn du xëy suba rek ne nañ ko